nekk ñoom loolu njumte la ndax ñun sax boo xoolee bu ñu sàgganee maanaam ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay nitu diine ay kilifa diine jàng diine ba jekk ko ba xam li ci nekk nga sàggan ba nitu aduna moo ñëw di la orienté di la boole di la ne nii nga war a defee wax dëgg yàlla loolu ab sàggante la te loolu benn do fa la boo xam ne mu ngi ci suñu biir ndax waruñoo sàggan ba li dal yeneen réew yi nga xam ne état mooy jóg sax naan leen benn korité moo fi am wala benn koor moo fi am loolu sàggante la ndax yow yaa waroon jubalaate yaa waroon jàjjiwaate yaa waroon tege ci yoon boo demee ba yow mi waroon tege ci yoon ñu lay teg ci yoon kon yaa am problème kon mu ne xam ne problème am na foofu te loolu nag mooy wan ginnaaw li fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi beneen bi suñu wute yi nga xam ne julli ñu tàkkalikoo nañ tey da ngay dégg ñu ne la ahlu sunna ñu ne la shii ñu ne la mu'tazila ñu ne la xawaarij gis nga wute yooyu noonu yëpp tey ñooñu fa ñu ballaloo seen pas-pas yi ku ne xam ne ni ginnaaw yonent bi ci saxaaba yi la waaye saxaaba yi ni ma ko waxee sànq ñoom wëlbatiku nañ ànd nekk benn naka lañ wëlbati koo ànd tey masalan tey bu dee chii bi nga xam ne imaam Ali la gëm moom la jiital bëgg a wàccee yeneen saxaaba yi wala naasi bi boo xam ne Abu Bakar la gëm bëgg a wàcce imaam Ali ndax noonoo chii bi loolu njumte la ndax imaam Ali seedal na Abu Bakarin ay wax yi rafet Abu Bakarin seedal na imaam Ali ay wax yi rafet léegi ñooñu naka la ñuy jubee dem ba wéy comme ni ko alquran waxee tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum ñooñu ñëw ba wéy ñun ñu toog fii di xuloo ndax ñoom di xiiroo di ŋaayoo kon jëlee nañ sunna su bon soo xam ne royuñu ko si ñoom ndax ñoom la ñuy wuute yépp ci xam-xam la yam léegi ñu ñëw di leen xeexal ñoom jógee nañ fi ñoom ñu ngi ci seen ajjana di noppalu ñun xamaguñ suñu ajjana leer na wala leerul ñu war a jàpp ci li nga xam ne moom lañ fi bàyyi ñu jaamoo ci yàlla sellal waaye ñu nekk fi di xuloo di leen tàkkale te loolu ku ne xam ne ni erreur bu rëy la te moo tàkkale jullit ñi fi mu ne nii maanaam saxaaba yi loolu sax naa leen ci interpellé yéen télé yi ngeen jàpp ci ndax boo xoolee invitation yi ñuy def diggante kuréel yooyu noonu du ñu invité mukk ñaari nit mukk ne la kaay wax lu Aliin wax ci Aboubacar lu rafet nga wax ñu lu Aboubacar wax ci Aliin lu rafet diggante bay na sunna wa si'a waaye bu ñu leen wooyee rek kaay leen wax kan mu ci yéen moo nekk ci dëgg te loolu day gën a indi tàkkali ko maanaam ñoom seen wute yi nañ ko bàyyi fee léegi su ma la woowee yow sii bi ma woo sunni bi teg leen ci benn plateau xam nga lan laa lay wax bul ma wax Aliin ma waroon falu wala Aboubacar ma waroon falu soxlawu ma loolu ndax loolu kat xalaat xam nga lan laa soxla kàddu yi rafet ak jëflante yi rafet yi Aboubacar sëkkoon ak Seydina Ali ak Seydina Ali sëkkoon ko Aboubacar man loolu laa soxla bu ko defee gis nga dafa am mawdu yoo xam ne moom lañ jiital moo tax duñ dañ ci di wute boo demee tey ci ñun biir ahlu sunna ni ñuy jullee nga xam ne kii day xabdu kii di satlu pourtant loolu bu dee ci ahlu sunna amul benn problème boo xabdoo man damay julli di xabdu yow mii di satlu dama laa war a nangut waaye su ma demee ba sama xabdu bi bëgg naa koo yëkkati ba suufeel la sa satlu bi wala sa satlu bi nga bëgg koo yëkkati ba suufeel ma sama xabdu bi kon nekkatul jaamu yàlla ndax du yow yaa may fay sama julli gi du man maa lay fay sa julli gi te ñun ñaar ñëpp ñoo bokk kenn ki nga xam ne moom lañ koy defal kooku moo ñuy fay te yow mënoo julli ba noppi waat ni sa julli gi nangu na man mënumaa julli ba noppi waat ni sama julli gi nangu na kan mooy nangu julli gi ak kan moo koy bañ a nangu mooy suñu borom subhanahu wa taala kon tee ngaa maandu ci sama julli yow kay boo amee loo may nasiha ni ma ko waxee sànq dool li ma ko ci nasiha rek buñ ñëwee tey ci suñu wàllu ndax kenn mënut a wax Sénégal ba noppi doo laal ci wàllu tariqa yi tamit seen kilifa yi ñoo bokkoon ki ñu doon liggéeyal muy yàlla suñu borom subhanahu wa taala doon liggéeyal ci yenent bi koo ci liir mbindam da nga yaakaar ne moo gën a bëgg yenent bi keneen lan moo tax duñu leen roy ci ñoom duñu leen roy ci loolu waaye ñun buñu ñëwee dañu leen di fenkale mel nit ñi leen def ay mburum làmb loolu erreur la Seexul Xadim waxoon na wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah bu leen noonoo koo xam ne da ngeen gis gémmiñam bi di ballal laa ilaha illa allah kooku àggul sax ci boo leen ko gisee muy julli wala boo leen ko gisee muy woor waaye buy génnee laa ilaha illallah ngeen seetal ko julli rek bu leen ko noonu léegi yow murid bi boo bëggee jël sub sëriñ doot ko ci kaw sëriñu tijaan bi yégoo li soo kilif fa woote woon ndax tarixa yëpp moom wax na ko ci benn xasidam ne tarixa yëpp ci yàlla lañu jëm Alaaji Maalik wax na ko ci benn xasidam léegi yow boo ñëwee wuuti leen fi ba noppi di tàkkale au lieu nga war a boole waaye ngay dem di tàkkale ku ne xam ne ni ñàkk xam-xam la moo tax il faut ñu gëstuwaat jàngaat suñuy diine ñu bàyyi parloo yi nga xam ne xam nga dañuy faral di wax ni far bonut waaye parloo moo bon ndax boo parloo bi day muur say bët ba dootoo gisati dëgg dañuy nangulante nag tey waxante dëgg waaye tey man damay nekk si tariqa ahlu tariqa boobu buñ juumee aw ma courage ak honnêteté bu toll ni ma taxaw ne leen juum ngeen ci nangam mais déedéet dañ koy noppee ndax lan dañuy naan ñoo bokk masalan comme ni ko xale di waxee ñoo bokk mbuus keneen ki nga xam ne moom nga bokkal pas-pas tamit bu juumee moo xam suufi ba moo xam keneen wala kiy wooye boppam sunni wala ki ñuy wooye salafi mais il faut ñu nangu ku juum ci ñun ñu ne ko juum nga diw moo wax dëgg gis nga loolu moo indi suñu problème yu bëree bëri fii ci suñu réew ndax bu ñuy waxtaan ci julli ni ci plan international bi sax amaan na mën nañ cee bañ a sori waaye li nekk suñu biir réew moom la ñu war a gën di waxtaanee tey xam ne wute yi wax dëgg yàlla da ngay dem ba xam ne xam-xam lalatu ko waaye parloo dong moo ko lal te parloo bi mën naa ñàkk ñi nangulante yéenante jàmm te wóolu wante nag
ndax sànq yaa ngi wax bay laal mbirum weer bi te boo xoolee loolu ñàkk wóoluwante da cee am ñàkk wóoluwante ndax boo xoolee ni ko sari ay jàngalee ñi nga xam ne sañoo tënk ci wàllu mazahibul arba def naa ci benn waxtaan nee naa leen ñun li ñuy faral di wute boo demee ci téere yi sax doo ko ci fekk ndax weer dafa am li nga xam ne noonu lay saxee dafa am li nga xam ne noonu lañ koy gisee ñu mën a ànd ndoo maas yi ñëpp woor léegi dafa am ñaari mbir yi ci am dafa am ixtilaaful mataali mooy réew yi nga xam ne bokkuñu ni jant bi di fenkee ak fi muy soobee lu ëpp ci borom xam-xam yi li ñu ànd mooy gis nga benn réewum jullit bu gisee weer wi war na ci réew jullit yépp ñu maase ànd woor loolu mooy lu jumhur ànd ñi nga xam ne ñoo ci génn mooy ñenn ci saafiye yi ak ñenn ci xanafiye yi ñu ne déedéet réew mu nekk buñ ko gisalee seen bopp war nañoo woor war nañoo wari léegi xoolal ñun suñu réew fii ni ñaari qaida xam-xam yooyu ñu teg yëpp ci wàllum weer wi génn nañ ko ñun tey bu dee dañoo ne benn réew bu ko gisee réew yëpp war nañoo ànd woor ñun benn réew bu ko gisee ñun ñëpp duñu ànd maase ànd woor ñun suñu biir réew ñenn dañ koy gis wax ko ñeneen ñi ne déedéet ñun gisuñu dañuy xaar suba kon léegi ñun maanaam suñu wute fan lañ ko teg ci wàll googu te dara waralu ko lu dul mooy ñàkk wóolante sànq da ngaa wax lu am solo mooy takfiirante bi gis nga dafa am koo xam ne dalay takfiir saraaxatan nga koy dégg mu ne la yow sa pas-pas baaxul doo julli doo nangam am koo xam ne dalay takfiir biir xolam du la ko wax de waaye dala koy xoolee te takfiir boobu gën a garaaw xoolee boobu mu lay xoolee ñàkk laa wóol ak ñàkk wóolu sa pas-pas moo tax boo ko waxee weer wi feeñ na du woor ndax wóolu wala te it nag nit ki man su ma nee yaay wóolu naa ko su ma nee weer bi feeñ na ma ànd ak moom woor wóolu naa ko man benn daan du ma ci fekk mais gis nga yow mi ne wóolu woo ko sari alim digle mooy da ngay indi illa qaadiha boo xam ne moo tax wóolu woo ko kon ñi nga xam ne dañu leen di wax weer feeñ na ba noppi ñu bañ a woor léegi nañ indi illa gi nga xam ne mooy tax ñi bañ a woor mais doo ne wóolu ma ko rek dans leer santi ko ci kii bi moo tax dañoo wóoluwantewul loolu rek ñun suñu biir réew da ngay gis ñu gis weer wi wax ni gis nañu weer wi dañ ciy nettali benn kilifa dafa mës a toog ci télé ne damaa mës a gis weer ma woo kenn ci commission bi ne leen gis naa weer waaye xam nga lan la mu wax ci ban tariqa nga bokk ci xoolal loolu ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam arab bi ba mu ñëwee ne ko inni raaytul hilaal lan la ko yonent bi wax atashhadu an laa ilaha illa allah mu ne ko naam mu ne ko atashhadu anna muhammadan rasulullah mu ne ko naam yonent bi ne yaa Bilaal fa'zin fi nnaas an yasuumu gadan mu ne ko yow Bilaal waxal nit ñi nañu woor suba seen mbokkum jullit gis na ko laaju ko leneen lii rek doy na yonent bi xamul ni waa ji ndax mu ngi julli wala julli wut xamul ni ndax waa ji mu ngi woor wala woor waaye la fekk waa ji saxalal ko ngëmmam rek ànd na ak moom xadis ibn abbas léegi ana ñun li nga xam ne moom la ñuy dund fii ci réew mi fan lañ ko teg ban qaida maanaam ci ban marji wala masdar diine yi nga xam ne ci la ñuy dellu teg fa suñuy wut ak yi nii xam nga loolu doy na waar loolu nag lu ko waral mooy ñàkk wóoluwante il faut ñu wóoluwante da ngay gis suufi bi naan wóoluma salafi bi ne wóoluma suufi bi mais fuñ ko teg fan lañ ko teg yow alquran bi ngay jàng moom lay jàng waxtu yi ngay julli moom laay julli ni ngay jullee noonu laay jullee ay ixtilaafaat yi ndaw yoo xam ne mënoon naa ñàkk waaye comme que yàlla dogal na mu am suñu biir ñu war koo mën a jëllale duñu wóoluwante ñu nekk fi jël ixtilaafaat yooyu réyal ko ba mu rëy loolu ku ne xam ne ni musiba la te buñ tënkoo ci téere yàlla bi ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam wuute yi dina wàññeeku de ndax ku dut yonent bi sa wax am na ni ko imaam Maalik waxee sa wax am na lañ cay jàpp am na lañ cay bàyyi ku ne da ngay jum ba mu des yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom rek mooy maasum ginnaaw waxam nag waxu keneen ku mu mën a doon buñ ci xoolee gis ci njumte dañ la koy bàyyil foofu lu tee nag sa daraja ci yàlla wàññeeku déedéet ndax liggéeyal nga yàlla lu ëpp loolu liggéeyal nga yàlla lu la yàlla mën a fayee waaye nag dañ lay bàyyil suñu njumte gi ndax doo maasum ñu ànd ak li nga xam ne moom la yonent bi wax borom mazahib yëpp loolu la ñu waxoon ku ci nekk boo bindee téere ba noppi da ngay wax wallahu taala alam waaye sama wax ji na ngeen ko tollale ak waxu yonent loolu leen ci gis mu waroo ak waxu yonent bàyyi leen sama wax te jël waxu yonent léegi ndax ñun bu ñu royee ci loolu dinañu wute duñu wute kon yaa ngi delloo la kàddu macha allah kon war nañ tollale affaire yi daal ba xam te li nga wax itam dafa am solo Oustaz Alioune mooy diina